إن الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى ñu fàttaliwaat képp ku sang ab néew yaa xam sa métier la da ngay sang néew lu bari wala mbokk wàcc na liggéey nga sang ko gis ci moom ay mbir waaye nga xam ne sutural néew bokk na ci farata yi te sa làmmiñ ba loo warta siiwal doo ko siiwal ci ay mbiram rawat na yoo xam ne ay njort la ak ay xalaat waaye amul benn firnde amul dara lu koy wéral ci lislaam léegi nga dégg ko wax ne ba muy sang néew ba xet gu naqari ga doon génn ci moom melokaan wa nam ñaawee namu ragloo mu jël lool def ko màndargaam texee di màndargaam ay jafe-jafe ki mbugal ñenn ñi dañ koy waxtaane xëy na jublu ci waar waaye nañu xam ne dundu ga ca barzaq baneen dund la bu jotewul ak dundu gi fii dara niroowuñ sax am na ñu yàlla setal seen xol leeral ko ba di leen xamal ay mbir yu biiru yu nëbbu am na ñooñ kii dund toog ak ñoom wala ñu jàkkaarloog moom sax ay jeexiti jëfam yu baax dana leen xeeñ wala dana am màndarga yu leen ko wan ñu gis ko mu leer ci ñoom lool safaan ba it waaye sang ab néew gis ci moom melokaan moo xam xarkanam bu ñuul la wala bu melokaan woo xam ne rafetul ak yow wala xet gu naqari gu bàyyee ko ci néew ba loolu du benn màndarga ci ne kii ku texee di la gis nga doomu aadama bu wàccee liggéey bu faatoo rawat na ñu yeexe ko tuuti ak xet gu soppeeku mën naa bàyyee ko ci moom am na koo xam ne waxuma la faatu waaye balaa muy faatu feebar bi ko daloon tax na xeet gu naqari mooy génnee ci moom wala garab yi mu doon jël ak lam doon dundee yépp rek mën naa waral bi mu faatoo xeet gu safaanu gu joonu di bàyyi ko ci moom du benn màndargaam texee di du benn màndargaam mujj gu ñaaw waaye lam doon dundee garab yam doon jël feebar bu ko daloon jeexit ya loolu rek mooy feeñ loolu ci sa aalam bi ngay dund la bàyyee ko ay màndargaam la ay jeexitam la moom ma nga ca beneen aalam aji faatu ji mën nga koo gis ci melokaan woo xam ne jàpp nga ne macha allah te fekk mi ngi ci safaan bu méttee métti mën nga ko gis ci màndarga mooy niru ne lii safaan la lu ñaaw la lu raglu la te fekk ma nga ca xéewal ak texe moo tax loolu mbirum yàlla la moo xam ne bàyyee ko yàlla sa boroom te nekk nit bu kenn waxati ba mooy sang néew ba xar kanam baag yaram wa wala na mu ragloo wala na mu ñaawee wala xet ga nam naqare déedéet yooyu mën naa am ci feebar bi la ko toppee mën naa am ñam wu mu doon jëfandikoo la mën naa am garab yu mu doon jël la mën naa am yéexee gu ñu yéexee mbiram la ba aw yaramam commencé soppeeku loolu amul xàjjale diggante ku baax ak ku bon wala ku texe ak ku texee di safaan bi it da nga dégg ko wax ne ba muy sang néew ba xet gu neex ga wala xarkanam ba namu taaroo ak nangam ba macha allah mu def loola màndargaam texe màndargaam mujj gu rafet te xamul ne màndarga yu mel noonu mën naa feeñ sax ci koo xam ne du ab jullit mën naa feeñ ci koo xam ne du ab jullit loolu du dara ci dundu gee aji faatu ja di dund ca barzaq foofa beneen aalam la beneen dund la bu bokkewul ak bii nga nekk yow xet gi mën naa am sax lu mu jëfandikoo woon la moom balaa muy génn àdduna wala lu ko keneen pomp la
gannaaw bi mu génnee àdduna wala yàllaa xam. naka noonu melokaanu xarkanam ak melokaanu yaram ak yëpp rek na mu mel gannaaw bam faatoo mën naa doon ay jeexit yu ko topp ci bim doon dund. kon nit ñi nañu teey ci loolu wëlis ñuy àtte lu ñu xamul di wéy ci njort di wax rawat na ci ab jullit bu faatu safaan ngir ay màndarga ak ay xet ak ay nangam loolu dafa bokk ci njuumte yi. am na ñoo xam ne sax day ku faatoon bu yàgg am na lu xew ba sulli nañ bàmmeel ba fekk mu mel ni yaram wa dara soppeeku ci pour ñoom loolu màndargaam mbaax la màndargaam texale màndargaam wilaaya la déedéet. am na sax ñu dul ay jullit di faatu ñu denc leen at yu yàgg xarnu téeméeri at wala lu ko ëpp ba seen bàmmeel sulleekoo dañ leen faa fekk dara soppeekuwul ci seen yaram. loolu ni muy xewee ci ay jullit lay xewee ci ku dul jullit moo tax loolu it du màndargaam texee di. am na ku faatu démb bërki démb yaramam soppeeku na tey ab diir ba bàmmeel ba sulli ko suuf rek fa nekk wala ay yax rek fa nekk te tekkiwul te teewul mën naa am ku baax loon ku texe lool la borom wilaaya gu kawe gu rëy fa yàlla la. kon yooyu ay mbir la yoo xam ne nit ñi koy njortul seen bopp di ko waxal seen bopp waaye teguñ ko fenn ci njàngalem lislaam mu wér mu leer. ak texee di beneen mbir la mu bokkewul ak dara li ngay gis ci jëmm ji nga xam ne moom faatu na ñu war koo denc ci biir suuf. yooyu mbirum kumpa la mbirum yàlla la. am na nag ñu yàlla may xam-xam wan leen lu nëbbu ci ñu dul ñoom ba waxuma ko faatu waaye kii dund ak texeem wala ak texeedeem dañuy jàkkaarloo ak moom. waaye loolu beneen mbir la beneen may la goo xam ne suñu borom moo koy baaxee ku ko soob ci ay jaamam. bokkeewul ak dara xet gu neex moo ma xeeñ ba may dugal néew bi ci bàmmeel bi wala ba ma koy sang wala xet gu naqari moo ma xeeñ wala mi yaramam daa yor melokaan wu ñaaw wala daa yor melokaan wu rafet déedéet. yooyu demaleeg fekk la rek la ay njort yu ñaaw ak yu rafet rek la waaye teguwul fenn daraay xam-xam nekkut ci. misaal mi la gën a jege am na ku tëddi nelaw nga taxaw tiim ko wala nga toog ci peggam jàkkaarloo ak moom mi ngi nelaw ci xar kanamam ci yaramam mënoo cee gis benn màndarga bu la wan dara te ci jamono jooju nga di ko xool amul benn màndarga booy gis mu wan la ci moom lenn. mi ngi ci gént yoo xam ne mën naa ma ngay dund bu kawe bu rëy bu neex bu tawfiixe xéewale lool te loolu yow doo ko gis ci bi nga ko tiimee mi ngi nelaw nii. mën naa amit ma ngay géntu safaan bu metti ma ngay géntu ak deeg ak tiit ma ngay daw ba sonn waaye amul lenn lu la koy wan. loolu misaal mu jege la waaye mbirum bàmmeel ak la ca biir dunduk bàmmeel dunduk barsax moo xam xéewal la wala mbugal la moo la gën a sori gën a doon kumpa ci yow lii aji nelaw ji di gént nga gis kanamam gis yaramam te mënoo koo xam ci moom. mujj gu rafet ak mujj gu ñaaw. mujj gu rafet mooy dee ci ak gëm yàlla dee ci jëf ju baax. ku dee fekk mi ngi ci jaamu yàlla boroomam mi ngi ko fekk ci jàng alquran ci tudd yàlla mi ngi ko fekk ci woor mi ngi ko fekk ci julli mi ngi ko fekk ci liggéey boo xam ne bu baax la mi ngi dox tànk farata mi ngi ci jëf ju baax ju mën a doon. loolu màndarga la ci mujj gu rafet. waaye mujj gu ñaaw mooy ku dee ci safaan ka doon mooy yàlla di naan sàngara ba dee dikkal ko ci xaal booba. ka nekkoon ca tëgg ma ak fecc ma ba dee dikkal ko ci xaal booba. ka nekkoon ci njaaloo wala ci sàcc wala jëf ju bon ju mu doon ba dee dikkal ko ci loola mooy mujj gu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal te musal ci bépp jullit. kii ne ci jaamu yàlla nag kooku moo ba dee dikkal ko ca loola mujj gu rafet la. waaye ànd ak loolu it lu mat a yeete mat a xam fii léeg-léeg wanekaay yi di wane ku doon julli ba mu yàgg rek ndeysaan mu daanu moo xam daa sujjóot daanu wala daa taxaw daanu wala daa rukoo wala da doon xutba
keneen ñëw taxaw fam taxawoon wala ca pegg ba mottali julli ga ñu ne askay moom day daa sujjóot daal di faatu wala daa taxaw kabar faatu. loolu dafa bokk ci njuumte yi. nu mu doonee njuumte mooy faatu ak daanu lu leen boole. ku leen wax ne ku daanu rek daa faatu wala ku faatu rek daa war a daanu? waaw kii julli moom yàgg mu taxaw daanu ku la wax ne faatu na? kooku lii farata mooy yóbbu ko ci barabu fajukaay yi nu mu gën a gaawee. woo ambulance yeeg sapeur pompier yeeg ñii liggéey lu mel noonu ñu jël ko gaaw. bu fekkee daa wéradee ko daaneel ñu mën koo teel a xeetli teel koo faj mu delluwaat ci ay yitteem. waaye daanu na rek ñu ne faatu na, keneen ñëw taxaw di mottali julli googu. mën naa am bi mu daanoo daa wéradi rek. seetaan gi ngeen ko seetaan ma ngay yokk ak wéradeem ma ngi koy gën a garaawal ba mën naa am ca la bakkanam di des. moo tax lu mel noonu bu amee waaw mën nañoo mottali julli gi bu ñu amee dal gi ak mat gi. waaye nag na am ñoo xam ne ñoom ñooy dagg seenu julli jël aji daanu ji gaaw. bu dee dañuy woote ñu woote, bu dee dañuy dem ñu dem ca fajukaay ya. bu fekkee feebar rek la ñu mën a teel a jublu ci ay mbiram teel ko faj ba sunu borom defal ko jàmm. waaye daanu na rek ñu jàpp ne faatu na ba noppi continuer ca lañ nekkoon, kenn du ko laal, kenn du wax ci moom dara. dëgg-dëgg loolu lu mat a seetaat la. waaye njuumte la. seetaan la jullit boo xam ne wala sax waxuma jullit, nit bu nekkee ci xaal bu mel noonu rek lu mu la fekkoon jàpp da nga ko war a bàyyi te taxawoo ko te xam ne loolu mooy li mënta ñàkk. moo tax faw nit ñi am ak ràññee ak xàmmee mbir yi wala suñuy jaxase rek ak di wéy ci seen njortu ba léeg-léeg njortu yooyu di leen yóbbee ay njuumte am ñu ciy loru ba noppi ñu def ko kéemtaan naan askay te fekk njuumte rek la.